man maay aawo maay saykat bi doomu saykat bi ma rek lañu taamu fii ku fi xool sama jëkkër bëgg mu dàq la ma woo la ii la yóbbu la seen dara seen mbéy sa kaw rek di sa Actu, la télé des surprises et du suspense. ndax yaayam Diouf la sant wóor na yàlla te moom yaayam dafa baax amul benn problème lu wax kenn xamu ko ci koñ wóor na yàlla Diop borom baax la daal ba ñuy nekk xale ba tey ñun ñoo ànd kenn mësuñoo dégg ci dara dañuy kaf dañuy ree mësuñoo xuloo wóor na yàlla bañ nekkee xale ba tey ñoo ànd ñun ñëpp luñ ko defal na dañ koo xeeb tey bisam bii nii rek la mën a mel. ñëw rek pour sama cousine ba sama cousine bu baax la bëgg ñu jàppe ñu boppam bëgg ñu ma bëgg a dee loolu rek moo fi indi maanaam même sama xel sax jël ma nii ma ñëw.
jomam moo ko waral te depuis ba nii xale ba tey ñooy ànd lépp ñoo ko defandoo enfant ba nii gisuñoo am na boo maa ngi moom comme jumelle yi lañ daa woowee su gan bi yàlla la laa koy bàyyi yàlla may ko njaboot yi barke si sëyam bi lu mu bëgg daal moo ko xam si laa Serigne Babacar ah Mara sama tëyit bu ñaaw la sama sœur la ndax su ñaari yaay ñoo bokk baay kon moom bu xewlee war nañoo mën a ñëw neexal ko ba mu neex ndax xew bi suñu xew la du xew keneen du xew jàmbur kon dañ ci la war a def ba mu neex daal di nga ñaan sëy bi daal yàlla na barke daal mbokk dafa ne xam nga ne moo waral ñu déplacé wu ñëw ba fii pour teewal ko sañseel ko ba mu jeex macha allah moo tax bisam bi day ala daw me rek ndax moom lu baax rek lay am ndax borom baax la macha allah kontaan nañ torop
man maay aawo waay sëykat bi doomu sëykat bi man rek lañu taamu fii ku fi xool sama jëkkër bëgg mu dakala ma woo la ii la yóbbu la seen dara seen mbéy sa kaw rek Yagul sa doom bi yaa ko jaay yaa sa yel bayam ko yàlla sa doom bi yaa ko jaay moom doomam moo ko jaay moo sa yel bayam ko yàlla sa doom bi yaa ko jaay yagul sa doom bi yaa ko jaay yaa sa yel bayam ko yàlla sa doom bi yaa ko jaay sa doom bi yaa ko jaay yaa sa yel bayam ko yàlla sa doom bi yaa ko jaay na ko way ni la wara ya ju bax ni la wara yàlla doo xam ne Assane moom sama Assane la maa ko moom may aaw may ñaareel ñetteel di ñeenteel xool sama jëkkër ma reen di ndayam yàlla dogal na ko dama lay topp ma nit moom lay topp yàlla ñu yàlla fa cat rek du fan ak wér gu yaram rek bàyyi ñu fi naa ko sëyal lu neex incha allahu rab waaw suba ñuy départ réew mi incha allahu rab rek awa yaay moo xew rek tam du yomb awa yaay. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.